tudd fa bébé Modou Lo xaw ma caatu Modou Lo te boobu man maa ngi Bambey foofu di jàng di gëstu ay rab ñoo ma fa jàppee ma topp àll bi dem ñu dëkk Bambey ñëpp bu la neexee daggal image bi yónnee ko ñu dëkk Bambey ñëpp man maa ngi nekkoon kër Pa Gora Samb bi doon jaay la jum si marché bi jëkkëru meer Aïda Badiane yaa ngi dégg boobu man ay rab ñoo ma fa jëlee ma topp àll bi dem ba ñu gis ma datt ma ba datt bi dañee ma laaj ndëpp ñu ndëppal ma toog ba nii ma toogee nii tey donc man lii foruma ko. tey Serigne Courtier am ku ko wax tey ci àll ba. Serigne Courtier amul Courtier moo am. waaw Courtier mais Serigne la tuddee boppam. waaw. am tey maanaam ay sama nekkoon Serigne man xaw ma dara ma wéeru ci moom su ma waxee ne ma defal tegtal sàngam est-ce que man bu ma defee mën naa bu làmb naree toj yow nga indi mbër mi war a daanu lan moo tax am na Serigne su bëri mënuñoo tourné waat làmb ci nga indi mbër mu war a daanu. xam nga la tourné waat làmb ji mbër mi combat bi nii. xam nga la moo waral loolu. mooy tey man damay am sama benn nijaay boo xam ne sama nijaay wóllëre la ku bari xam-xam la mais li jëm si wàllu xam-xam ak ñaan moom talu ko moom mi ngi ci tool yi wala moom mi ngi ci daara ji wala moom mi ngi ci leneen su ma ñëwee li may wax sama nijaay man ci li ma nekk ak su ma génnee li may wax ci biti du doon benn damay ñëw ne sama nijaay waaw samay noonu lañ samay lii lañ samay lii lañ làmb ji daf ma ñor nangam nijaay dama bëgg nga xoolama làmb ji nekk fa sugg nekk fa ku toroxlu bu defee li saxaar bu génnee da lay wax ne diw mooy daan waaye du ci ñaan du ci def dara léegi nag yow yaay génn am sa fitu bopp taxaw waaw xam nga woo kii coytu kii laaj kii mu wax la sarax bi nga woo kii coytu kii sarax kii nga déglu internet bi analyser xool nit ñi li ñu wax sonde ñaari mbër yi doo ko yow wax li ngay wax. Zarko bi muy bëreeg Ada Fass man moom ak Zal ñoo nekkoon Gambie lii ma la wax boo demee dama laaj Zarko xam na ma wala xam ma lan laa ko fa waxoon su ñu dajante mu defal ma teraanga dong si presse laa waxee Zarko bi muy bëreeg avant muy préparé bëreeg Ada Fass ñu dajante Gambie lan laa ko wax si teraanga ju ma defal ma jël ko yóbbu ko ba kër Pa Jaata su ma neexoon ma jéem a nekk courtier ci moom am naa sama góor gu mag mi ngi fii wëlluyu la moo doon Baye Sewru Som moo doon Birahim Meng su ma neexoon làmb ji jot ma dem toog ni ko góor gi nu làmb ji demee mu ne ma làmb ji nii lay demee waaw mais nit da nga war a bàyyi xel di nga takk sa loxo takk sa tànk laxas la juróom-ñaari mètre percal dugal la si biir bàmmeel loo fa jëful du la fa fekk loo fa deful lu baax du la fa fekk loo fa yónneewul si lu baax du la fekk te ku affaire njabar yi balaa ñoo dee ku ci dee sëriñ njabar kat balaa ngaa dugg àjjana di nga lijjanti say xaatim fan nga ko daan def say sarax di nga lijjanti fan nga ko daan def bëy yi nga daan rey di nga lijjanti fan nga ko def nag yi nga daan rey di nga lijjanti fan nga ko def ñaata sëy nga tas ñaata diggante nga yàq ñaata nit nga tuumaal ñaata nit nga sosol ñaata nit nga waxal lu ñaaw sëriñ yëpp nañ bàyyi loolu xel. ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne nii àdduna ngi koy waxtaane ñii ne nañu Balla Gaye 2 mooy daan ñii ne nañu Siteu mooy daan Balla Gaye 2 Siteu li des bëreetul le 19 soreetul diggante Balla Gaye 2 ak si nga xam ne moo di Siteu ñu ànd ci ak alburax den si combat bi des jege si ñu gisoon diggante Modou Lo ak Siteu wax ji bari woon na mu meloon ni la melaan tey boo ñu doon jox tegtalu combat bi. waaw xam nga damay taxaw wax foofu tuuti Siteu si xeet bi mu bokk dañu mën làmb. xeetu séeréer. non séeréer dafa bari façon am na séeréeru siin am na saafeen am na ñoominka am na ndut am na séeréeru morona mais dañuy jaxasoo yaa ngi dégg am na séeréeru way ndep yi mais xeetu ñoominka dañu mën a takk si Sénégal à part waalo xeetu ñoominka ci dàq a takk ku ko weddi it génneel preuve nga ne xeet bii ñoo dàq a takk xeet yi ñoo ci dàq a takk ñoominka dàq a takk guddi lay takk bu xëyee doo jóg pël xànc guy lay takkee bu jàppee doo jóg waalo pokke lay takkee te pokke mën na rëcc mais buñ la jàppee doo rëcc dafa am ñaari version buñ la jàppee doo rëcc mais boo jiitoo ci ñàkkat bu la ñagee du la jàpp
mais ñoomin ka loo mën a làmboo mën na la cof day def ci yow 5 minutes wala 10 minutes mais ñoomin nga dalay jàpp beneen bi mooy Siteu ngemb li mu indi contre Lac de Guiers indi ko contre Modou Lo lu mu ci dolli mën naa sonal Balla Gaye mais xam nga lu ma jaaxal dafay am ñaari bàjjin yoo xam ne nit ñi duñ ko seetlu ay bëj yu ndaw la. Baye Ndiaye moo koy yor. Baye Ndiaye promoteur. waaw ak beneen bàjjin bu ñuy samb ci biir ci mukaay li looloo ma xaw a jaaxal. ah ñoo koy indil Balla Gaye. waaw loolu ma xaw a jaaxal ci Siteu parce que dañuy liggéeyante ñoom ñaari mbër yi dañuy liggéeyante. ok léegi nag kii dem maximum bi mooy daan. maximum. am na ko dem maximum bi. tey déglu ma wax la. bu fekkee ne nii tey da nga bëgg lu neex nit ñi nga ne Siteu mooy daan. ci guddi yi nga ko gis mais fi te Siteu taxaw moom baax na trop te ñaareel bi mooy Siteu neexut a gis. waaw sëriñ bu la wax ne la gis naa Siteu day nax boppam. fi mu dëkk 22 îles moo fa nekk. boo jéggee dugg siin nga jot Mindis Njaay boo jéggee dugg Zawal jot Maama Ngéej boo duggee yaa ngi jot jinne séeréer yi ne foofu ak yeneen rab yi nga xam ne du ma tudd seen tur gars yi di ci polémique di ci wax. yaa ngi dégg te ñooñu daa am heure bu ñuy jóg ak heure bu ñuy tëdd te tey mën ngaa nekk sa dëkk ñu ñag la mais booy jéggi di ñëw ca lay xew Boy Niang Modou Lo pourtant Boy Niang moom làmb ji mais xam nga lu ñu ko tardeelee tardement bi heure bi mu dugg ci biir stade bi mais bu fekkoon ne Boy Niang jant bi da koo soow ci kaw làmb ji ci biir làmb ji nit mënul téye ba du daan Modou Lo et xam nga lu ñu ko tojalee ñaari nak yëkk yu toll ni moom lañ ko rayal sa àllu Kolda ba li may wax bu nga weddi dem leen ngeen jëli Alpha promoteur Alpha mu doon tëgg combat yi Alpha mel ne Alpha bu jàmm gën laaj leen Alpha seen rayal Boy Niang ñaari yëkk yoo xamante ne nii kenn mënu la wax nu mu toll barki Seydina Mohamed billahi wallahi wa taalaahi li may wax bu amul yàlla bu ma gis Seydina Mohamed li ma wax laaj leen Alpha wala bu ngeen amee numéro Alpha woo ko léegi laaj ko ne ko Boy Niang ak Modou Lo ñaata nag benn nag bi dafa giri beneen nag bi dafa xaw guddi lañ ko rey pour tardeel Boy Niang buy ñëw. waaw pour tardeel ko lamb léegi buy ñëw moom ci ak lëndëm lay ñëw parce que Boy Niang bi muy dugg ci sat bi jant bi daanu na léegi nag si ngeen gisee si la Modou Lo commencé nag nekk si lamb ji xam ne kii nu mu def tey day daanoo moo tax Boy Niang ni mu daanoo gisoon nag bu dee ni muy daanoo noonu la daanoo. Alpha moo génnee nag yi Alpha man lu ma leer la lu ma xam lu ma leer laay wax moo tax man làmb su ma siy wax damay wax lu ma xam. Siteu amul lu muy dolli sutura nga koy ñaanal. amul lu muy dolli. déedéet sutura nga koy ñaanal. Balla Gaye mooy jeex. waaw Balla Gaye mooy jeex mais Siteu ku koy ñaanal ko sutura. te bu làmb ji desee une semaine boo ñëwee ma ne la diw mooy daan nii la koy daanee boo barke Seydina Mohamed boo ñëwee ma ne la kii mooy daan ci Siteu Balla Gaye ñaari mbër yi dafa am ku ci yor dóor mu daanu waaw ku ko ci yor non loolu code rek loolu code la loolu code la dañuy wax ku ko ci yor de mais xam naa ne benn affaire ki nga xam ne cumukaayam day am ay reen su ma waxee ñi xam dinañ wax ki ci mukaayam yi am reen dafa yor dóor mu daanu waaw mais ngembal séeréer lii laa xamul est-ce que dina fonctionner jour boobu. fi ngeen moo ngembal séeréer li xaw ma de yaa ngi dégg ñaari mbër yi daf ci am koo xam ne dafa dóor mu daanu moom boo xam ne moom lu leer la dama xamul ndax làmb ja dana actionné fonctionné waaw wala déet mais am na mbër mi ci yor dóor mu daanu bu ñuy ñëwaat ci jàkkaarloo xoolal ki yor yu xonk yu bari kooku la ñuy dóor mu daanu bu deful ndànk. bu xonk bi commencé na de. am na mbër bu takk la kii laafa bu xonk de. yu xonk yi su ko wàññiwul bu ñëwee si làmb ji ñu dóor ko mu daanu. allahu akbar leer na kon jaarale lii leer na. leer na naa ñu de. nga ne ki yor lu xonk li bu wàññiwul du xonkaay bi. waxuma Reug Reug. non man xam naa. waxuma Boy Niang.
wax. ah ki yor lu xonq li bu ko wàññiwulee. waaw làmb ji mën na jeexee kawo ci moom. ayca mais jaar ba la ñoo tàggoo titre roi des arènes ba tey day des ci Modou Lo wala gisoo ne action. non day jug ci moom. day jug ci moom. waaw mais yéen am nga làmb ju ngeen fàtte. waaw ayca ban la ci. làmb ju ngeen fàtte làmb joo xam ne di ngeen ci gis ay dóor yoo xamante ni di ngeen ne lii fu mu jóge xanaa du Zarko ak Sa Thiès. Franc ak Eumeu Sène. la ilaha illallah. yow loxo dina dar gémmiñ de. waaw. ay dóor yu métti. làmb jooju moom jeex na sëriñ mënatu ci dara. ku jekku laa mujj actuellement nii. man kañ lii ma di ngeen ci gis ay dóor yoo xamante ni di ngeen ci gis ponkool mu ñu dóor ba ngeen ne nii kii xanaa du góor. dóor muy daw. waaye làmb jooju yàggatul. Franc ak Eumeu Sène. ponkal bu nuy dóor. man tay dama ne fii mu toll nii su ma yoree sama xaalis yi teguma ko ci kenn ku dul ci Eumeu Sène. loolu de leer na nañ. leer na nañ de. mais làmb ji xam nga dafa am temps. diire la tuuti. bu desee tuuti bu nga ñëwee ma yaatal leen ci lu bari mais dama ne di ngeen ci gis mooy mu ñu dóor yi métti laa la wax. Zarko Sa Thiès Zarko mu daanu moo gën a yomb nag. ci combat bi. waaw. la ilaha illallah. lii moom xam naa ne du wax juy neex a dégg mais. Zarko la wax ni. waaw Zarko góob mu daan Sa Thiès de mën na ko daan nag mais góob mu daan ko. Sa Thiès bii ma gis li muy utiliser nii. Zarko góob ne am na ñaan bii de non. allahu akbar. Zarko sampam jeex na. waaw dama xam li muy sàppali dina safam de. jeex na. sampam jeex na tàkk. allahu akbar ayca kon kontaan nañ. ñu jaajëfal la. ay tàggatoo waaw di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal wér ak wér la ci barke Seydina Mohamed seen tànk yi ngeen dox ñëw fii yàlla nay tànki teraanga yàlla nay tànki xéewal yàlla leen yàlla musal ci cat yàlla leen yàlla musal ci fitna lépp lu leen nar a kat di leen yàqal yàlla leen ci yàlla musal di encore une fois di ñaanal Jib Samb xeeru ngor di ko ñaanal bu baax te dama bëgg sama wax ji bu leen ko dagg ngeen dugalal ma ko Jib Samb xeeru ngor day nit koo xam ne ni moom moo yoroon sécurité dëkk bi yëpp bi mu fi nekkee kenn daaw sàcc ci kër yi booy daaw ñu taxawaal ci mbedd yi di tuxantu yàmbaak jaayante duñ fi gees duñ naan sàngara ci mbedd yi duñ def dara mais depuis ñu tëj ko ba léegi ngor lu neex waaye def sàcc yaa ngi fiy dugg agresseur yaa ngi fiy dugg yàqkat yaa ngi fiy dugg ñu ngi ñaan état bu bees bii muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sama gàmmu muy Ousmane Sonko joolaa bi ñu ko ñaanal yàlla mu jàppale ñu ci xeeru ngor mi yàlla delloo si waat ko si njabootam ndax soxla nañ ko te waa tundu ngor soxla nañ ko ñu ngi ñaan yàlla ñu tegal ñu ko loxo mu dellu si waat ci war may Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayca mbégte bànneex lañ amoon pour jàkkaarloo ak moom muy saltige kawoon comme niñ koy defee saa su actualité Amérique ñu andi leen ko ndax bu yàggu dara génn na fi wax ki nga xamante ne mooy sëñ Mor pare na pour mu indee mbir waaye nag nee naa lu dul jàmm moo ko gën juboo am na jàmm am na ñu jaajëfal képp yaa ngi doon bàyyi xel su Dakar People wala Ndereb TV comme niñ koy defee saa su nekk Aïcha laa ci àndal mu ne ci caméra bi saa su nekk rek tamit jaara laa ci àndal aussi moom mu ngi ca wegg ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaane ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission jërë ngeen jëf incha allah jaajëf saltige